Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm ci Setsima TV wuy di abonné tey like ñu leen di l'information yaatare ñu dikk ak yéen ca lu doy waar la xew foofee ca diwaanu Géejawaay la ñuy desandi gannaaw ab téer boo xam ne daal dinay sax ka nga xamante ne ab xale bu ndaw moom la daal di yëgg ci kawam daal nekk ab fiet boo xam ne atam mu ngi toll ci 6 ans képp la daal di am mu daal di yëgg ci kawam téer boobee nga xam ne daal def na lu doy waar actuellement mu nga ca loxol yoon commissariat ba nekk foofee nga xam ne moo di ca Géejawaay moom xale bu góor boobee nga xam ne mu ngay wuyoo ca tur woowee nga xam ne moo di Dembay moo daal di yëgg ci ab xale boo xam ne tam mu ngi toll ci 6 ans mu ngay wuyoo ci tur woowee nga xamante ni mooy nekk es mbay mu nekk ab xale boo xam ne daal papaam mu nga ko dégg muy yuuxu fekk mu nga ca toilette ya ca la ko dawee daal di jël xale ba daal di expliquer papaam ni ko dama gaañu ci samay partie intime maanaam daal ca la ko xamee ni daal ko kee nga xamante ni ab xale bu góor la dafa daal di laal xale bu jigéen boobu mu doy waar lool ca la ko papa ji daal di demee foofee nga xam ne moo di ca police ba mu yeggee ca police ba nag ca la enquête ba daal di ubbeekoo ca la ñu ko daal di xoolee moom xale boobu ñu xam ne daal xale bu góor ba dafa daal di yegg ci kaw muy lu doy waar ca diwaanu Géejawaay moom ka def boobu la ñaawteef ñu nga ko yóbbu foofee nga xamante ni moo di ca parquet ba doy na waar daal ba yegg ca lool mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Géejawaay ñu dem ak yéen ci benn napp information bu yëngal toile bi doomi magistrat bi def bi leen ñaawteef doy na waar ba yegg ca lool benn doomu magistrat daal moo daal di sàcc lu toll ci 100 millions allahu akbar 100 millions moom la daal di jël moom daal dinañu koy arrêté ni ka àjjuma ba la ñu génn moom ak ñett ci ay xaritam yi nga xam ne kenn ku nekk jox na la lu toll ci 25 millions moom moomee nga xam ne doom la ci ab magistrat moo def bi leen ñaawteef ba tax na bi le dossier jël nañ ci yëpp mesure goo xam ne war na mën a loolee nga xam ne moo di yoon daal di cay tegee ka nga xamante ni nag doomu magistrat la enquête ba nag ña nga xam ne ñoo di sûreté urbaine ba nga xam ne mooy commissariat central de Dakar ñoo fas yéene def bi le enquête itam def ci ay révélation après dernier développement wa xale boobee nga xamante ni moom moo di MLC est bel et bien fils d'un magistrat moom moomee nga xam ne daal pôle judiciaire financier fas yéene naa def ab enquête boo gën a profonde ca la nga xamante ni moo jëm ci wàllum sàcc googu mu nekk ab xale boo xam ne daal doomu magistrat la moo def bi le ñaaw téef coowal borom ñaari tur yi nga xam ne mu ngay law ba léegi fii ci réewum Sénégal foofee ca diwaanu yéen la ñuy desandi yéen juróom benn ay nit yoo xam ne daal dinañ leen di teg loxo gannaaw ñooñee nga xam ne ñoo di brigade de recherche bu Kër Massar daal dinay def ab liggéey bu am solo ba daal di leen di teg loxo ñoom juróom benn ñooñee nga xam ne daal dinañ leen di teg loxo am na ñett ñoo xam ne dañ ci am la nga xam ne moo di VIH bañ leen defalee loolee nga xamante ne moo di test ba dañoo zéro positif mu nekk mbir mu doy waar ñoom ñooñee nga xam ne nag ñu nga dëkkoon foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu yéen kenn ki di wuyoo tur woowee nga xam ne moo di Idrissa Camara qui a bel et bien connu révélé son carte d'identité plusieurs partenaires yi nga xamante ne mës na ko siq ak ñoom mu nekk mbir mu doy waar moom moomee nga xam ne daal am na bi lee jàngoro ñoom ñooñee nga xam ne daal toll nañ ci juróom benn nit ñu daal leen di jàpp foofee ca yéen ci coowal borom ñaari tur yi doy na waar ba yegg ca lool alerte la ñu daal di def ginnaaw drogue bi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal parents yëpp ñu ngi leen di arrêté ngir ñu daal di bàyyi wax xel seen ak njaboot ndax li nga xam ne moo di drogue bi nga xam ne ñu ngi koy utiliser daal doy na waar ba yegg ca lool te xale yi nga xamante ni daal ñoo nekk fii ci réewum Sénégal nekk ay jeunes yu ndaw a ndaw ñoo yëg utiliser lu ni mel daal ba tax na jaaxal na ñu bare ñi nga xam ne ay spécialiste lañ en communication ku ci mel ni Souleymane Ly mu ngay lancer ab alerte xam le ni ñi nga xam ne ñoo di waajur yi nañu bàyyi xel bu baax a baax lu ni mel te itam di bàyyi wàlle xel seen doom yi ndax crack dafa nekk loo xam ne képp ku ko utiliser la ca mën a fekk daal dinay bari lool ndax dafay rey ay cër moom moomee nga xam ne moo di Souleymane Ly mu ngay alerté waat bu baax a baax ci la nga xamante ni daal moo di xale yi nga xam ne dañuy gën di dem ci plage yi lu bare bari seen i waajur di leen bàyyi xel bu baax a baax gannaaw publication ba nga xam ne def na ko foofee nga xam ne moo di ca Dakar Actu mu ngay révélé la nga xamante ni moom moo ngi xew fii ci réewum Sénégal rawatina ci wàllum dolog mu nekk mbir mu doy waar mi nga xam ne sénégalais yépp a koo gisandoo phénomène la boo xam ne daal yéemi na lool mu nekk drogue ñu koy utiliser daal di bari lool waaye tam xale yu ndaw ndawaan ni mën a yàq seen àdduna daal di bari lool ndax itam bu ñu remarqué lu ci mel ni mbaaw Fatick ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne guddi ñu toll ñu ngay dund lu ni mel ay xale yu ndaw a ndaw la ñu daal di jàpp ca la nga xamante ni moo di ci wàllum drogue ay jeune xale yu ndaw a ndaw di góog a gañe si àdduna ñooy def bi lee lu ni mel mu ñaaw lool moo tax mu doon alerté ngir waajur yi daal di bàyyi waat xel bu baax a baax seen i doom ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi kookee nga xam ne moo di Alima Sipo di ku ràññeeku lool fii ci réewum
Sénégal sénégalais yëpp a ngi toog di xool ba xam dafa divorcé wala divorcé wul coow la nag bari woon nañ ci semaine bi la ñu génn waaye tam gis nañ ka nga xam ne moo di borom këram bam doon joteel ba daal di toj yooyu la vitrine yam toj nag moo tax sénégalais yëpp daal di taxaw di xool ndax itam loolu fan la nar a mujjee ndax Alima Sipo divorce am na wala amul waaye tam yéeme na lool ci nañu gisee coow ak kookee nga xam ne moo di borom këram boobu am na ak amul daal moo nekk ci li nga xam ne moom la sénégalais yëpp di laam-laame. Heureux ménage à Oumy Mbaye nekk ab actrice sénégalais bien aimé nekk ci Evenprod nekk ku ràññeeku lool moom Oumy Mbaye gannaaw sëy ba nga xam ne jotoon naa jaar ci moom ba sénégalais yëpp amoon ci lu leen naqari lool ku ci nekk di posté di ko ñaanal waaye tam di ko ñaanal yàlla may ko xolu muñu moom Oumy Mbaye nekk une femme battante mu nangoo liggéey lool ñu di ko gis à travers les réseaux muy def loolee nga xamante ne moo di wàllum restauration daal di cay mën lool xale yi di ko topp waaye tam mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy tëyee vedette bi ci wàllu woowu ci wàllum TikTok bi waaye tam mu nekk ab artiste sénégalais bien aimé joué ci série boobee nga xam ne moo di bété bété ni ki démb moom la doon am loolee nga xam ne moo di borom kër ñu gis ko mu def ci Mrs X sénégalais yëpp nag ñu ngay toog di xaar kan mooy jëkkëru Oumy Mbaye moom Oumy Mbaye gis nañ ko ci ab vidéo mu wone la nga xam ne moo di loxo jëkkëram jooju mu taaj cay sol lu bula ñëpp a ngi koy ñaanal sëy bu barkeel gis nañ artiste bien aimé yi nga xam ne ñoo nekk foofee nga xam ne moo di ca bété bété ku ci mel ni kookee nga xamante ni moo nekkoon cëram ci série boobu waaye tam ku ci mel ni kookee nga xam ne moo di Bella ñoom ñëpp ñoo daal di ñëwoon ci boobu le bés daal di koy jàppale bu baax a baax gis nañ accompagne bi nga xam ne moom la série bété bété bépp daal di ñëw ngir jàppale ko ci bés ba nga xamante ni moom Oumy Mbaye mu ngi ca doon am loolee nga xamante ni moom moo di jëkkër nit ñi xam ko ci turu Oumy Mbaye waaye moom moomee nga xam ne Oumy Laylo daal di tuddoo moom moomee nga xam ne daal à part sénégalais bien aimé la am na loolee nga xam ne moo di borom kër aw togg ya nga xam ne amoon na foofee nga xam ne moo di ca 2STV la reine mère daal di koy def muy kookee nga xam ne moo di Bijou Ngoné gannaaw togg ya nga xam ne organisé woon na ko ci influenceur sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ràññeeku lool ci réseau yi moom moomee nga xam ne moo di Bijou Ngoné gannaaw ba mu ko organisé ka jël pee nag nekk kookee nga xam ne moo di mbir yi waaye ka jël deux nekk kookee nga xam ne moom moo di Maam Wallo ñëpp a ngi koy félicité ba noppi itam di ko ñaanal gannaaw loolu nag itam polémique yi daal di bari woon lool ci réseau yi ku ci nekk di ca yëy yàbbi waaye moom moomee nga xam ne mu ngay wéyal ay activité am di Bijou Ngoné di xam le ni moom mooy reine mère te loolu kenn mënu ca dara moom moomee nga xam ne moo di Bijou Ngoné ngay wéyal ay activité malgré les commentaires waaye malgré yenn carte yi nga xam ne mu ngi koy jot ci réseau yi ñenn ñi di ko sànni la nga xam ne moo di ay xeer waaye moom moomee nga xam ne daal moo di Bijou Ngoné moo fi génne challenge bi nga xam ne foo nekk jariñoo fa dara boo fa demee doo fa wàññi dara ba tax na moom moomee di Bijou Ngoné mu ngay wéyal la nga xam ne moo di ay activité match bi nga xam ne moo war a dox ci diggante Sénégal ak loolee nga xam ne moo di Norvège communication bi nga xam ne daal ñu ngi ko cay jëmmal ka nga xamante ne moo yor loolee nga xam ne moo di équipe nationale bi di Pape Thiaw daal dinay wax ay kàddu yu dëggam waaye tam mënuñu jël Sénégal gi yépp ku ci nekk taxaw pour nekk coach ci loolu dafay daal di yéeme loolu match bi dina daw niki altine bi bu 0h jotee sénégalais yu bare bari ñu ngi jàpp ni mardi la waaye tam suñu diggante ak ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo di Norvège ak itam foofee ca États-Unis mu ngi toll ci 4 heures de temps ba tax na loolee nga xam ne moo di match ba dina fa daw foofu gannaaw bu loolu jotee 21h waaye fii ci réewum Sénégal dinañ ko seetaan gannaaw bu minuit jotee maanaam minuit pile mooy jot fii ci Sénégal foofee nga xam ne moo di ca États-Unis 20h moo fay daal di jot ba tax na match boobu di daw ci diggante Sénégal ak ñooñee nga xam ne moo di Norvège ñëpp a ngi leen di ñaanal ndam daal di dikk fii ci réewum Sénégal ndax itam daal di nañu koy soxla lool ndax premier match ba dañoo daal di ñàkkoon la nga xam ne moo di boobule bés ba tax na sénégalais yëpp a ngi taxaw di support waaye itam di ñaanal Rio de la Teranga yu ñu daal di am loolee nga xam ne moo di ndam xew ca diwaanu Kolda la ñuy desandi gannaaw ab xale bu góor boo xam ne daal dafa ñaar di ñàkk bakkanam gannaaw ab xale boo xam ne daal mineur la moo ko daal di jam ba mu ñàkk bakkanam muy mbir mu doy waar mu nga xewee foofee ca Kolda xale bu ndaw daal boo xam ne ab mineur la moo def bi lee ñaawteef daal di nay jaaxal nag ay mbokk am di jàmm ya nga xam ne ñu ngay yewoo foofee ca diwaanu Kolda ndax itam arme blanche la ko daal di rayee ndax ba mu ko jamee daal di nañu koy gaaw jël yóbbu ca l'hôpital ba gën a jigéen ngir daal di def la nga xam ne moo di soins yi nga xam ne daar la waaye itam naka lañ ko yóbbu ca hôpital ba médecin yi jubloo ca moom daal dafa mujjee ñàkk loolee nga xam ne moo di bakkanam muy mbir mu doy waar mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca Kolda moom itam xale ba daal di nañu koy teg loxo ndax dafa nekk mineur force de l'ordre yi daal di nañu koy jël daal di koy téye guddi yi ñu toll moom xale ba nga xam ne moo def bi la ñaawteef ca diwaanu Kolda muy lu yéeme ñaajoo la ñu jëm la fa xew di lu doy waar itam ndax itam xale bu góor ba tantam daal la waxoon na ko servir loolee nga xam ne moo di couscous mu daal di bañ moom xale bu góor ba bàyyi ba tanta ja génn ca biti mu daal di koy agressé daal di koy dóori metti muy lu doy waar te xale bu góor bu ndaw a ndaw moo def lu ni mel ka mu ko def nag nekk tanta ca moom la waral mu daal di koy def bi lee ñaawteef nag itam mooy def ko laaj la nga xam ne moo di boobule couscous tanta ja mu jéewu koo servir mu daal di jàpp la nga xam ne moo di een bàyyi tanta ja ba mu génn mu daal di koy kat def ko la mu koy def ba suñ jomm yàlla tey ñëpp a ngi waxtaanee lu ni mel foofee nga xam ne moo di ca diwaanu ñaajoo jeejarul lii moo nekk
ci kàddu yi nga xam ne moom la Sénégal gi yëpp xëyee ginnaaw ki nga xam ne moo jàpp ab wujjam def ko bi lee ñaawteef bi lee ñaareel ba jàpp ab aawoom daal di koy dóor ba muy bëgg a dee daal di matt sikkim ba teg ne muy lu doy waat la nga xam ne ba ñu xëyee ak léegi ku ci nekk nga koy waxtaanee ci réseau yi ab aawoo daal moo daal di xeex ak nga xam ne moo di ñaareel ba xeex ba daal di métti lool moom ñaareel ba daal di jàpp kanamu aawo ba daal di koy yàq-yàqet waaye tam daal di taamu la nga xam ne moo di sikkim ba daal di ko cay matt ba sikkim ba teggeeku tegee fee muy mbir mu doy waat mbir mu yéeme niki suba ba léegi foo tourné ci réseau yi ñu ngi waxtaanee aawo bi nga xamante ne ab ñaareelam moo ko daal di def bi leen ñaawteef ñaaw na daal ba yegg ca lool moom mi nga xamante ne moo di ñaareel ba def bi leen ñaawteef jàpp na daal aawo ba dóor ba muy bëgg a dee ba noppi itam daal di wekki la nga xam ne moo di ab sikkimam mu nekk lu doy waar matt ba mu ko matt moo daal di dindi boobule sikkim mu nekk lu méttee métti noonee lañ ko gisee en image ñu daal di collé ab sikkimam waaye itam ñu ni bi mooy 4e fois moom ñaareel bi mu jàpp aaw ba daal di koy dóor ba muy bëgg a dee te itam du ca yam waaye itam da koy daal di def ab mandarga bu méttee métti turgeet la ñuy dese ni gannaaw ka nga xam ne ab faux médecin la depuis ay ati at mu toog fa di def la nga xam ne moo di avortement clandestin allahu akbar avortement clandestin moom la doon def foofee ca diwaanu Mbuur moom daal ab clinique daal la daal di yor fépp foo xam ne daal ab xale bu jigéen bu bëgg a yàq biir dafa nekk rek bu la boo ñëwee ca moom mu daal di yàq sa ëmb mu koy def nag ay ati at mu nga xewee ca diwaanu Mbuur jéeti moom mu mee di def boobu la ñaawteef nag daal di nañu koy teg loxo gannaaw ay at yoo xam ne mu ngay liggéey lu ni mel noonu la ñu ko jotee comme information mu nekk koo xam ne daal da daan def loolee nga xam ne moo di ab avortement clandestin daan ko def ay xale yu jigéen na doy na waar daal ba yegg ca loolu ca diwaanu Mbuur la daal di xewee moom moomee nga xam ne ab faux médecin la ay ati daal mu ngay exercer bi le métier te moom tamit takkewul laalewul ci lu ni mel jàng ko xam ko moom daal mu nga fa woon di def loolee nga xam ne daal moo di avortement clandestin muy lu doy waar vraiment Seneweb boobee nga xamante ni moo di Mor Mbaye Cissé daal di nañu koy mettre li nga xam ne moo di garde à vue moom Mor Mbaye Cissé di ko ràññeeku loolu nekk ab journaliste taskatu xibaar bu mag a mag moom Mor Mbaye ñu ngi koy toppee loolee nga xamante ni xam ne mooy division de fausse nouvelle moom la ñu koy daal di toppee moom Mor Mbaye moomee nga xam ne ab taskatu xibaar la nekk foofee nga xamante ni moo di ca Seneweb lay indi coow la nag mooy coowal xale boobee nga xam ne am magistrat la doomi magistrat la daal ñu daal ni dafa sàcc ci lu toll ci 25 millions coow loolu daal ca la daal di jàllee moom moomee nga xam ne moo di Mor Mbaye Cissé ñu daal di koy garde à vue ndax itam dañu nii dafa am la nga xamante ne moom moo di division de fausse nouvelle maanaam daal dafa jàllale xibaar boo xam ne du dëgg ba tax na ñu daal di ko cay teg loxo ni ki démb ci talaata ji ñu génn la demoon wuy ji la nga xam ne moo di boobu les convocation ba nga xam ne sûreté urbaine ñoo ko daal di convoqué woon moom Mor Mbaye Cissé ba mu wuy jee daal ca lañ ko daal di mettre loola nga xamante ne moo di placé en mandat de dépôt muy lu doy waar daal noonee la ñu ko daal di déggee ci Mor Mbaye Cissé moomee nga xam ne ab taskatu xibaar la témoignage yi tukkee ca moom daal mooy Mor Mbaye dafa nekk jëmm joo xam ne daal kenn mësu ko dégg ci dara waaye tam ak journaliste bu intègre la maanaam daal métier moomee nga xam ne moom lay exercer ba mu ci nekkee ak léegi mu ngi koy def ca na mu gënee xañ na nag ndog-ndog du yàq ci benn métier moom nag ndog-ndog booboo ko dab ci métier mi nga xam ne moo di métier mu taskatu xibaar. Heureux ménage à Viviane Chidid Ndour di ko ràññeeku lool ci réseau yi ni ki dem ca lañ gis ca poste boo xam ne moom Viviane daal dina koy amal di xam ne alhamdulilah ta Viviane a dit oui moom fa Viviane ma nga xam ne dafa nekk ku ràññeeku lool sëy bu barkeel lay ñaan moom Viviane Chidid Ndour am nag amul nag moo nekk question bi sénégalais yëpp di laajte ba xam showbiz la maanaam daal est-ce que amul lu muy waajal moom Viviane Ndour ba waral mu def lu ni mel waaye ca pestotem dugal na fa ab loxo bu mu daal di jàpp sénégalais yëpp a ngi toog nag di xaar lu ni mel ba xam moom Viviane Chidid Ndour dafa am li nga xam ne moom moo di borom kër waaw wala déet looloo nekk li nga xam ne moom la ñëpp toog di waxtaanee Viviane Ndour daal dinay def ab publication bu ràññeeku lool di xam ne ni daal officiellement madame lay daal di dégg aawo wala ñaareel daal dese na wóor sénégalais yi ba tax na ku ci nekk daal guddi ñu toll yaa ngi kal ci buntu statut waaye itam ci buntu ay plateforme am moom Viviane Ndour di xaar lan lay waajal ndax itam gannaaw ba mu publier loolu ak léegi polémique yi bari na coow li bari na lool ci moom maman vulgaire bi mer torop ci coowal maman mi nga xamante ni maman daf ni saagaloowul kenn ba tax na ñenn ñi nga xam ne dañoo yàgg a toog ci réseau yi di xeexal maman vulgaire daal di mer lool waaye tam yemuñu ca mer dañoo fas yéene bàyyi ka nga xam ne moo di maman vulgaire moom maman ma nga xam ne yàgg nañ koo xeexle ci réseau yi mu nekk loo xam ne daal ñoom ñooñee nga xam ne moo di vulgaire rek la ñuy daal di topp tim boobu daal ñoo daal di takku daal di raxasu ba set ci kookee nga xam ne moo di maman vulgaire gannaaw kàddu ya mu yëkkati te itam la nga xamante ni moo leen gën a naqari nee nañ bi coow li bare ak léegi maman taxaw
saagawul benn yoon daal ni saagaloowul kenn. Maman Vulgaire moo ni bu képp koo xam ne dafa def ab photom di wër ci commentaire yi di wax Maman Seul ak itam di fa teg ay commentaires yi négatif na nga ko daal di bàyyi. moom Maman Vulgaire loolu la daal di dëgtal ba tax na xale yu baree bari ci askanu Sénégal daal cay am lu leen naqari ñi nga xam ne ci ay timam lañ bokkoon ba noppi itam di ko encouragé di ko topp ci plateforme yëpp. ñu ñëw ak yéen ci match ba doon dox ci Sénégal ak kookee nga xam ne moo di Norvège. gannaaw match ba mu jàllee ak léegi nag polémique gi dala noonu nañ ci première dame boobee nga xam ne moo di Absa Faye ma nga xam ne dafa demoon wutali foofee nga xam ne moo di ci États-Unis ngir seetaani boobu leen match moom Absa Faye coow li daal dinay bari lool ndax ñu baree bari ci sénégalais ñu ngi naan ko waroo woon dem moom Absa gannaaw ba mu demee photo ba daal di viral loolu sénégalais yëpp daal ku ci nekk yaa nga ca yi yàbbi waaye tam match bi bokk ci match bi gën a naqari sénégalais yi ndax dañoo toog temps bu yàgg toog seetaan ko jëlee ca lu leen naqari lool ndax itam gannaaw défaite bi nga xam ne Sénégal am na ko ci digganteem ak Norvège Sénégal dina yeggam du yegg looloo nekk li nga xam ne moom la ñëpp toog di xaar ndax Sénégal la dese na ko ay match waaye tam yaakaar gi nga xamante ne moom la ci sénégalais yëpp amoon mel na ni yaakaar gaa ngay bëgg a yàqeeku ci bile coupe du monde ndax itam ñoom ñëpp temm ne daal di nañuy taxaw ngir xool Sénégal fan la fas yéenee mujjee ki bëtam marabu yi nga xam ne ñu ngay yëkkati seen i kàddu di ko dëgtal ci yile match sénégalais yu bëree bëri ñu ngi leen di critiquer ba tax na ñu ngi naan ki nga xam ne moo di procureur de la république dafa war a autosaisir waaye tam procureur dafa war a xam ne li nga xamante ni moom moo di yooyu le match képp koo xam ne ab sëriñ nga daal te yëkkati ay kàddu wax ko ca waroon nañ laa woo boo waxul lu dul dëgg ndax itam taf li bari na coow li bari na ku ci nekk naan génne leen sarax sàngam génne leen sarax sàngam sénégalais yëpp itam am te yaakaar bay génne yenn sarax yi la leen gën a naqari mooy saay su ne Sénégal bu lajjee yenn point rek naqar gu rëy lañ cay daal di àndal muy lu doy waat fii ci réewum Sénégal ca la xew ca diwaanu Tambacounda la ñuy desandi ab xale bu ndaw boo xam ne daal mineur la itam mu ngi toll ci 3 ans képp moom la ñu daal di sàkko kaka sàkko nag di ab xale bu góor boo xam ne itam romb na 40 ans moo def bi lee ñawte kam ko def di ab xale bu ndaw boo xam ne mineur la góor la daal moom la daal di egg ca kaw maanaam daal dafa abusé ci xale bu góor bu ndaw a ndaw kaka def nag xale bu góor boo xam ne am na 40 ans ak lu ko topp lu doy waar la ca diwaanu Tambacounda la daal di xewee ginnaaw ba information ba tukkee waa Tambacounda yëpp am lu leen jaaxal gannaaw moom moomee nga xam ne ab xale bu góor la yegg ci kaw xale bu góor bu ndaw a ndaw boo xam ne 13 ans képp la daal di am muy lu doy waar lu yéeme lool ndax itam loolee nga xam ne moom la def bokk na ci xeetu ñaawteef yi nga xam ne dañu koy tere fii ci réewum Sénégal rawatina nga def ko ci xale bu ndaw a ndaw boo xam ne 13 ans képp la daal di am ca la ab enquête daal di ubbeekoo ca gendarmerie ba nga xam ne moo nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Tambacounda ngir ñu daal di amal ab enquête jëmle ko ci bile ñaawteef ba nga xam ne moom daal dina koy def xale bu ndaw bi nga xam ne ay atam ci 13 ans képp la daal di toll mu nekk lu doy waar bu metti ba nga xam ne mu nga am foofee nga xam ne mu ngi ca RN6 mu nekk accident bu méttee métti ab xale bu jigéen boo xam ne atam romb na 27 ans moom lañ daal di fiil ba mu daal di ñàkk ba kanam koo ko fiil di ab camion boo xam ne mu nga jugoon fa nga xam ne moo di ca diwaanu Ziguinchor fiil bu métti la ko daal di fiil ba xale bu jigéen ba ñàkk ba kanam mooy ab accident bu méttee métti gannaaw moom xale bu jigéen boobee nga xam ne boo ta ba jaaree ci kawam dafa daal di ñàkk ba kanam ci saase muy ab accident bu méttee métti ci coow lu méttee métti foofee nga xam ne moo di ca Taliba borom ñaari tur yi nga xam ne moom Pape Cheikh Diallo moom lañ cay daal di tudd ak itam ñam ca àndal moom moomee nga xam ne nag mooy wuyoo turu F Diagne daal dinañu koy tegaat loxo muy ne ndam ñu tekk lu toll ci 101 personnes yoo xam ne ci dossier boobee nga xam ne moo di dossier góor jigéen bi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal ñu jàpp ci yu baree bare ba tax na moom moomee nga xam ne moo di F Diagne daal dinañu koy teg loxo gannaaw kookee nga xam ne moo di Djiby Dramé moom Djiby Dramé ci ab téléphone am à travers technologie bi nga xam ne dafa daal di avancé lool ca lañ ko daal di tegee loxo moom xale bu góor boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu F Diagne bokk ci góor jigéen yi nga xam ne daal nañ leen di teg loxo guddi ñu toll moom moomee nga xam ne moo di F Diagne actuellement mu nga mandat de dépôt mu nga ca loxol yoon enquête baa ngay wéy ca brigade de recherche bu Kër Massar képp koo xam ne dafa taqe wala mu laalee ci loolee nga xam ne moo di coowal borom ñaari tur yi daan ñu la teg loxo ci ni mu gën a gaawee moom moomee nga xam ne mooy wuyoo ci turu F Diagne présumé nekk ca la nga xamante ne moo di ca coowal góor jigéen loolu daal dinañ koy teg loxo nag itam waaye itam enquête ba daal dinay ubbeeku ci mbiram ngir ñi daal di xool moom moomee nga xamante ne moo di F Diagne itam la jëm ca loolee nga xamante ne moo di mbiri góor jigéen yooyu nekk loo xam ne ñu ngi ko cay toppee muy mbir mu doy waar ma nga xamante ni ni ki démb àllarba ca la daal di taxaw foofee nga xamante ni moo di ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye joojo nit ñi xam ko ci turu joojo mu ngi tudd Mame Diarra Diop ni ki démb ca la doon amal la nga xamante ni moo di jugement bañ ko amaloon foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba moom joojo daal di nañu koy daan ñaari ati kaso yoo xam ne ñaari weer képp la cay daal di tëdd joojo nekk ab actrice sénégalais bien aimé di jouer ci série sénégalais yi moom joojo ñu ngi koy toppee loolee nga xamante ni moo di drogue ba mu doon utiliser ba noppi itam daal di koy vidéo mu daal di viral ci réseau yi moom joojo moomee nga xam ne mu ngi doon utiliser drogue boobee nga xamante ne moom la ñuy wax crack gannaaw ba mu koy utiliser itam ci la ab vidéo daal di fuité vidéo bi nag ba mu fuité sénégalais yu bare bari daal di cay
jot waaye tam moom moomee nga xam ne moo di joojoo ca la brigade de recherche bu Kër Massar daal di demee foofee nga xam ne moo di ca mbaaw daal di koy teg loxo ba mu ko tegee loxo ak léegi itam coow li daal di bari lool ci affaire drogue bi moom joojo yi tamit daal di nañu koy jugé ni ki démb ca àllarba ji ñu génn ba ñu ko jugé itam ca lañ xamalee ni daal am na li nga xam ne moo di 2 ans de prison doo 2 mois la cay daal di tëdd maanaam daal 2 mois lay tëdd ca kaso ba la ca des nag source lay doon moom joojo moomee nga xam ne ñu ngi koy toppee loolee nga xam ne moo di wàllum drogue daal la doon utiliser ba def ko ab vidéo ba nag daal di viral lool ci réseau yi ku ci nekk da ca yëy yàbbi vidéo ba nag mu ngi ci doon utiliser loolee nga xam ne moom moo di crack station wu Karim Xrum-Xax ma nga xamante ni da doon dem foofee nga xam ne moo di ca ministère ba ëmb wàllum famille ak itam wàllum social moom daal ab requête la fa doon yóbbu moom Karim Xrum-Xax gannaaw bu mu yégee ngir déposer boobu la requête itam bu wàññeekoo fas yéene woon def loolee nga xam ne moo di ab point de presse janoog ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar ya fa nekk daal di indi ay leeral ci la nga xam ne moo di déposer ba mu doon déposer boobu la requête foofee nga xam ne moo di ca ministère boobu noonee nag la police centrale ba nga xam ne moo nekk ca Dakar daal di koy teg loxo moom moomee nga xam ne moo di Karim Xrum-Xax gannaaw ba mu taxawee ngir def loolee nga xam ne moo di ab point de presse am ca lañ ko daal di tegee loxo foofee nga xam ne moo di ca Dakar moom moomee nga xam ne moo di Karim Xrum-Xax nag itam ñu ngi koy toppee la nga xamante ni moo di dépôt ba mu demoon ngir déposer ji ay kayit foofee nga xam ne moo di ca ministère ba Karim Xrum-Xax nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal lépp loo xamante ni wàllum jëmale bi leen waa kanam la moom mu nga cay xeex itam saa su ne moom Karim Xrum-Xax ñu ngi koy gis muy xeex la nga xamante ni moom dafa nekk ay droit am saa su ne daal mu daal di cee génn waaye itam ab arrestation daal di am ca moom Karim Xrum-Xax daal lañ daal di arrêté niki démb foofee nga xam ne moo di ca commissariat central ba nekk foofee ca Ndakaaru njaay arjuma bi ca la Sénégal fas yéene amal la nga xam ne moo di am match am arjuma bi la ñu jëm ca la Sénégal fas yéene amal match ba nga xamante ne da koy amalaat ci coupe du monde bi nekk ñetteelu match am waaye itam sénégalais yu bëree bëri seen xel dalul waaye itam seen fit dafa daal di dem ndax itam il faut que mu am ay points yu bëree bëri ngir mën a daf fatt tur yi nga xam ne dafay daal di jaar sénégalais yu bëree bëri seen yaakaar dafa daal di tas si bile coupe du monde waaye kañ joxoñ baaraamu tuuma nekk kookee nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw la waral nag itam mooy que ni Pape Thiaw dafa waroon a def ay changement itam ba noppi itam daal di changé kookee nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly jotu ko def nag ba tax na sénégalais yëpp daal di mer lool daal di koy mere moom Pape Thiaw ci coupe du monde ba la ñu dem ndax itam nee nañ équipe ba nga xam ne moom la tegoon ceeb la nga xam ne moo di Sénégal France moom la daal di tegaat ci Sénégal ak Norvège moo waral nag itam sénégalais yi ñam am ci lu leen naqari lool ndax dafa am ay xale yu ndaw yoo xam ne dañoo ñëwoon ngir daal di football ñu daal di leen di teg ca banc ba bañ leen teg nag moo tax sénégalais yëpp daal di am lu leen naqari lool ndax itam ñoom ñooñee ñu teg ci banc bi dañoo nekk ay joueurs yoo xam ne dañoo mën la ñuy def loolu kon itam Pape Thiaw war a mën a changer ñi nga xamante ni moo di mag ñi daal di teg xale yi ñu daal di prouver avancer looloo nekk li nga xam ne moom la sénégalais yëpp toog di xaar Sénégal dina ñibbisi ak du ñibbisi looloo nekk question bi ñëpp di posé ni ki suba ak jàmm ci àjjuma ji daañu ca xam dara ndax suba ak jàmm ci jongante bi Sénégal di amal daal bokk na ci li nga xam ne dina wone ba xam dañuy dem ak dañuy toog ndax itam Sénégal bu gañee la nga xamante ni moo di match bële waaye itam mu gañu ko ak point yu baree bari dina ko permettre mu daal di avancer si bile coupe du monde naqari nañu baree bari itam ci ñaari laj yi nga xam ne Sénégal daal dina koy laj ci coupe du monde bi la ñu dem ndax itam boo demee ba nekk champion d'Afrique am na équipe bu tig boo xam ne Afrique yëpp doon xaar notamment Sénégal sénégalais yu bare bari nee nañ gannaaw loolu Sénégal ñëpp a ko doon suuraale ci coupe du monde bi la ñu jëm ndax itam moo nekk champion d'Afrique ba noppi itam yor ay joueurs yoo xam ne dañoo aay lool ba tax na ñoom ñu ngi doon xaar Sénégal fëlee feneen fudul fii mu fëlee ni ki léegi mu nekk li nga xam ne ay defet yoo xam ne da koo tegle waaye itam nam ko teglee dafa daal di métti lool looloo naqari sénégalais yu bare bari tëjee ko ak làmb ji nga xam ne mu ngi war a dox ci diggante rëg-rëg ak kookee nga xam ne moo di Ama Baldé dina am ak du am nag mu nekk li sénégalais yëpp di xaar ndax itam làmb jooju ñaari amateur dañ ci waxoon Aziz Ndiaye ma nga xamante ne nag ñu bare bari ñu ngi naan est-ce que digganteem ak rëg-rëg daana neexaan ndax itam làmb joojee nga xam ne njëkkoon nañu ko tëgg moom ak ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé yaak digganteem ak rëg-rëg mel na ni daal làmb ju ñuy annulé la nar a doon ndax ñoom ñaari promoteurs yi nga xam ne dañoo amoon la nga xam ne moo di ay jafe-jafe daal dinañuy juboo ba trouver ay terrain d'entente waaye itam làmb da ko xam ne sénégalais yëpp a ngi toog di ko xaar muy diggante ki nga xam ne moo di rëg-rëg ak kookee nga xamante ni moo di Ama Baldé ndax làmb la làmb joo xam ne daal làmb logi ak itam amateuru làmb yi nga xam ne dañoo bëgg làmb di ko suivre loolu ñu ngay toog di xaar lu ni mel itam di ci xaar résultat yoo xam ne ñoom ñëpp ci ay amateuru làmb ñu nga toog seeni téléphone ngir xaar làmb jooju daal di taxaw ci diggante ki nga xamante ni moo di rëg-rëg ak Ama Baldé taxawoon na nag ba ñëpp am ca yaakaar waaye itam dañ cay dutee ci loolee nga xam ne moo di wàllum annulé ñu baree bari daal ñu ngi toog di xaar lu ni mel ci làmb joojee nga xam ne moo fas yéenee dox ci diggante ki nga xam ne moo di rëg-rëg ak kookee nga xam ne moom moo di Ama Baldé wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information yaa temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo